la décision bi nga xam ne moom le ministre de l'intérieur jël man je trouve que c'est la première fois bon bi ma nekkee ci làmb ak léegi ma dégg un ministre de l'intérieur jël décision ni samay force de l'ordre dootuñu dem ci làmb ji jusqu'à nouvel ordre c'est la première fois ma dégg ko. alors dafa am lu nga xam ne moom mooy am avant làmb bu fekkee ni événement dafa am dañu am lu ñu tuddee réunion de sécurité plusieurs réunions lay nekk réunion yi les forces de défense et de sécurité dañ fay am représentant le CNG am fa représentant les managers yi mbër yi bëree toog fa ki nga xam ne moom mooy organiser du promoteur bi toog fa bu ñu toogee dañuy waxtaane yan matuwaay la ñu mën a jël ci làmb ji sur le plan organisationnel sur le plan sécuritaire et tout donc bu ñu toogee def réunion boobu def ay simulation avant le combat bu ñu paree li ñu war a def mooy évaluation parce que nag boo defee une réunion li ci war a topp mooy nga évaluer xool ndax matuwaay yi ñu jëloon respecté nañ ko wala respecté wuñ ko partie bu ci nekk ndax am na ci ay failles wala amu ci ay failles ku ci am benn manquement responsabilité bi ñu imputé la ko la ca war a xew ci mais il y a pas de réunion bu nga xam ne bu ñu paree dañuy toog def évaluation alors aujourd'hui li xew keroog dañuy déplorer violence sous toutes ses formes arène bi déjà dafa fees bay buuj am na ñu bëri ñu am billet amuñu place et ça c'est pas loolu problème la parce que aussi capacité stade bi ki nga xam ne mooy organiser dafa war a respecter contenu bi am na sax ñu nga xam ni billet bi ñu jënd fa ñu war a toog mënuñu fa toog parce que dafa fees ñu dem toog beneen billet bu gën a inférieur donc loolu aussi war nañu xool au niveau des organisateurs pourquoi est-ce qu'il y a eu ce plus de billets vendus que de places disponibles est-ce que dafa am trafic est-ce que ñoom ñoo jaay lu ëpp loolu c'est pas normal war nañ ko xoolaat beneen bi nga xam ne moom moo ci des mooy au niveau de l'arène bi làmb ji di dérouler ba ni mu tase amul benn problème à l'intérieur de l'arène c'est après le combat bi masse foule bi génnee ci la am ay problème alors à l'intérieur de combat la police assure la sécurité et aux abords immédiats du stade la gendarmerie assure la sécurité ci artères yi nga xam ne moom la nit ñi mën a jaar pour dem donc ku ci nekk dafa am un rôle qui t'est imparti alors dans cette affaire là li nga xam ne moom moo xew après combat ça relève de la sécurité publique waaw parce que bu combat tasee nit ñi jël yenn artères yi dugg ci koñ yi di def naka sudul noonu ay samba boy bokk ci organisé wu en bande di agresser nit ñi loolu ça relève de la sécurité publique loolu responsabilité wu CNG nekku ci responsabilité wu ki doon organiser nekku ci bu ñu xësee ba génn arène bi beneen bi nga xam ne falay tëjee Cheikh moo di ne tey cette décision sera très lourde de conséquences parce que man je trouve que l'autorité ne doit pas démissionner tout au contraire la peur doit changer de camp war nañu mun a organiser wu de sorte que ñi nga xam ne làmb taxu leen jóg agressé moo leen tax a jóg ragal a dem ñoom ci xew mi te loolu c'est à la police de mettre c'est aux forces de défense et de sécurité de mettre en place un dispositif sécuritaire un maillage sécuritaire qui décourage les fauteurs de troubles noonu la war a demee alors la conséquence sera très lourde parce que date yëpp jël nañ ko amul samedi amul dimanche amul jour férié léegi dañuy bëre même ci jour ordinaire yi donc ça veut dire que cette conséquence c'est quoi bu fekkee ni tey le ministre de l'intérieur daf ni force de l'ordre yi dootuñu dem ci làmb ji loolu mooy làmb ji tëj na làmb dootul am parce que bu amul force de l'ordre làmb du mën a am aujourd'hui les conséquences mooy il y a des centaines de millions voire même milliards 1 milliard qui a été yu nga xam ne investir nañ ko ci biir làmb ji ay promoteur def ci seen xaalis joxe ay avance jàpp ay date war a tëgg làmb jooju loolu dañu war a xool naka lañ koy sécuriser parce que aujourd'hui cette conséquence c'est quoi il y a 140 écuries à Dakar 140 écuries bu ci nekk minimum di nga am 50 mbër yu fa nekk il y a 8000 licenciés nekk ay ndaw choisir un sport bu nga xam ne ci la ñu war a daan seen doole et le rôle de l'État c'est de garantir à chaque citoyen la pratique du sport bi nga xam ne moom la bëgg a garantir
mais le ministre de l'Intérieur warul démissionner dañu war a jël ay mesures conséquentes pour éradiquer tout ça fi may jeexale la responsabilité du CNG le CNG dafa am lu nga xam ne Bira Sène bi mu fi nekkee réussiroon na ko mooy làmb ji di teel a tas mais depuis que l'équipe de Malick Ngom est ici dañu bàyyi promoteurs yi ñuy def lu leen neex di organiser lamb yi muy jeex à des heures indues te loolu demoon nañu ba régler ko te li koy régler mooy fukki combat benn takkusaan nga bëgg ci def spectacle bu nekk mu war a jeex à temps loolu mënul nekk il faut ñu diminuer le nombre de combats. asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziar kenn ku ne turam ak santam kon kàddu yi nga xamante ne kii di Malick Thiandoum mi ngi koy wax loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax ci position bi xamante ne tamit taxaw na ci mu di waxaat ak ki nga xamante ne moo di kii di ministre de l'intérieur ci xoolaatee aussi décision bi nga xamante ne moom la ñuy di waa police nationale daal di jël ngir bañatee dem ci li nga xamante ne moo di wàllum couverture lamb yi waaw mais nag lenn moo am lamb yi ñoom ñii di ca dem sécurité lañ bëgg mais ñii nga xamante ne ñooy bëre ñan àndal lu ci bëree bëri na ñooy def ay jëf yu xamante ne yu doy waral rek boo xoolee arène nationale ñi dëkk ci côté boobu yëpp fi ne ni bu làmb amee duñ ñemetee génn nga gis ci ñoo xamante ne bu grenade yi commencé ci fee nga xamante moo di ci arène bi da leen di attaqué waale day dalaale seen kaw te xamuñ ba xam ñooñu ñu tawat lan wala ñu amee yeneen feebar wala ay mag te ñoo ñëpp dañuy dëkk ci alentour li nga moo di arène nationale te nga gis insécurité bi nga xamante ne fi ne ni dafay am bu làmb amee nga gis ko la ko tàmbalee tali bu mag ba cee fee nga xamante moo di ci arène nationale bu làmb amee boutique ngoon gi boutique du tijji pharmacie du ubbi yeneen place yi du ubbi ñëpp dañuy laal te ñibbi boutique yi ñi doon jaay ñooy ñëpp dañuy laal dem tëddi imaginer loolu loolu lu ko gën a doy war léegi bu boobaa nag bu dee loolu dafa continuer nga xamante ne lii di làmb day dem ba day mujj indi yeneen ci ay problème nga gis ñoo xam te ñu ngi leen ciy jam ñu ci ñàkk seen bakkan nga gis ñoo xam te dañ ci manqué respect yi nga xam te ñoo di way takk der yi loole nag day loo xam te lu doy war la waaw comme police nag décision boobu la jël kon kii nga xam te moo di ministre de l'intérieur fi ne nekk mooy dañ lay laaj aw taxawaayam ci mobiliser kon yeneen force moo xam gendarmerie la moo xam GIGN wala ñeneen te fi ne ni lii daa war nekk mesure yoo xam ne yu dëgër la ndaxte yi ñuy def dafa ñaaw waaw def si mool contrôle nga yor sa téléphone ñu jël la ñu naan ko jam la def yoo xam te ni doy waar la yooyu nag moom bu dee mënta arrêté bu dee jëlaat na benn mesure mënta arrêté làmb yi mooy war a arrêté waaw mënuñu bu dee ci Europe la seeni combat boxe day déroulé normal moo xam bu dee États-Unis la boxe ba day dox normal moo xam bu dee Chine yeneen yi seen MMA yi day dox normal gisu ci kenn ku ñuy xeex lan mooy loolu yow sa bër daan nañ ko kay nga génn doo ñibbi mais toog fay xeex sànni di xeer am ñoom te dañ ba amee ci gaañ koy am ñoom te seen yoon néew na ci nuroon ci mbir yooyu nga gis ko xam ne sax uniquement pour jaay wala leneen lay des ñu xeex dal ci kawam loolu nag dafa war a jug réew mi yoon la war a doon mënuñu arène nationale mbër mu jug rek ànd ak mbooloo ma te ni jëf yu doy war la ñuy def waaw te dañu war a jëli mesure mbër yëpp nag mbër mu ci indeeti moo xam te ne say mbooloo ñoo fi indi ay njolle ay njombe wala ay ñol-ñol ñu aj la loolu mooy gën a yomb sax feneen waaw moo xam muy Balla Gaye moo xam muy Eumeu moo xam muy keneen comme ci mënti doon bu boobaa ñu teg la sanction yi nga xam te ne moo ci war waaw leneen li mooy làmb yi ñu muy teel a tëj àgg làmb bu doon balaa 18 heures mu jeex problème dootul am bu njëkk loolu aman mais fi ne ni ku ne jóg butéel bu ne nga dem sotti kooku lii nga sotti ci yoo xamante ne kenn xamul sax loolu lan la loolu nag mesure bi mooy ñoom ñëpp ku ci sotti ko say butéel nga sotti ko ca kër ga
boo ñëwee ci làmb ji uniquement pour bëre ku fi indaale ab ginaara wala leneen doo dugg ak moom waaw yooyu yëpp dañ ci war a jóg ku fi indi fourne wala leneen bu mu dugg ci biir stade bi yooyu yëpp ñu teel koo jóg maanaam ku ne ñu may la benn butéel bu dee dugg nga ci làmb nga indi fa benn butéel leneen lépp nga defe ko sa kër door a ñëw boobaa dina dox mais làmb yoo xamante ni yow buñ paree ay agression rek ngay gis agression rek waaw surtout artère boobu Pikine Guédiawaye agressé tey laaj a taxawaay waaw naka noonu sax waa Pikine ñoom war nañoo jóge seen bopp def organisé wu koñ bu ne organisé wu ndax mënuñu ay nit di jóge fële romb nii rek di këf téléphone jàmbur këf njaayum jàmbur mel na ñu nekk ci beneen réew moo tax ñu bëree bëri nag buñ gisee leen naan ay kuluna mais la war a jóg mooy jël ay mesures bala mu indi yeneen ci ay dégénérescence bis buñ xoolee nag ba mu dégénéré ba indi yeneen problème bu boobaa day fekk c'est trop tard de waaw état de jot na ci mu jël ci ay mesures waaw du loo xam ne moom la ñu war a bayal kuluna yi nii lañ leen def Congo bayal leen ba indi problème yu doy waar yooyu ba mujjee ñu leen exécuté noonu kon ça relève à l'état de prendre les mesures idoines pour régler ce problème ndaxte nit ñi dañoo am droit ci seen wàllum sécurité waaw mënoo kooku ñu doon naan dañ ko doon agressé ba jam ko mu dee mu ñàkk ba kanam ñeneen ñi ngi weddi mais c'est lool am na ñeneen ñoo xam te ne ñàkk na seen bakkan ci lool te booba kenn xamul lan la mooy tax waaw loolu daal mat naa bàyyiwaat xel kii di ministre de l'intérieur ngir mu jëlaat mesure bu nga xam te ni maanaam bu boobaa dina nekk bu mu te ne bu ñëpp di gisandoo la bu ñëpp bu baax ci ñëpp tamit